avec li nga xamante ne moom mooy mbiru et voilà nous sommes à Kédougou ñoo ngi Kédougou président Ousmane Sonko génn ci oto bi mu ànd ci ak ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté mu di le panafricain Moustapha Maba Guirassy Guirassy de Yewwi Askan Wi Guirassy nga xamante ne coow li bëri woon na jéem nañ def ay intoxication mais Guirassy a montré quand il n'est pas d'accord il dit qu'il n'est pas d'accord mais Guirassy quand l'essentiel est en jeu Guirassy est toujours là. Donc je disais, quand l'essentiel est en jeu, Moustapha Guirassy répond. Et comment il répond? Il répond avec ses frères de Yewwi Askan Wi. À plus de 5 km avant l'entrée de Kédougou, moom dafa ñëw mobiliser indi les jeunes indi ñëpp ñëw soutenir si ñëw ànd ak ay frères am ñi nga xamante ne ñoom mooy ses frères de Yewwi Askan Wi. Il n'a jamais quitté Yewwi Askan Wi. Quand il n'est pas d'accord, il le dit. Et quand l'essentiel est en jeu, il répond présent parce qu'Idem Guirassy, c'est un panafricaniste, c'est un souverainiste, c'est surtout un patriote qu'un présenté tout ko. Donc nous sommes à Kédougou, agsi nañ ci jàmm fii ci Kédougou nit ñi bëri nañ macha allah ci accueil bi te liñ ci xamul mooy dugooguñu sax ci biir dëkk bi ñoo ngi ci buntu Kédougou. l'entraînement commencé di daw marathon bi gis ngeen ko ñun dañoo daw ba fi mu ne nii dañoo mujj yéeg ci li nga xamante ne moom mooy voie de presse bi dem ba ci biir ba nag ànd ak yéen wàcc ak yéen dugg ci li nga xamante ne moom mooy mbooloo ñu fas yéene daw ànd ak caravane bi avec les jeunes pour vous montrer ce qui se passe ici à Kédougou. Bingok, wow, Père Djibé Ngok, le chef du protocole, Père Djibi et Sadekh Top, Bingok. Come here. Nangrek. Sonko! Nangrek, dégg aw ma appui aw ma fu ma jàpp ndànk man la vas-y progressel bu dugg ci biir demal bu dugg ci biir demal bu dugg ci diggante oto yi bu dugg ci digg oto yi demal waaw baax na foofu baax na. Voici l'homme Sadekh Top, mon ami, mon frère. Acha. Demal carrément ci kanam ma xool. Ci kanam demal carrément ci kanam. Ndànk rek dégg nga pour accélérer ndànk. Demal dafa am lu may firi. Waaw demal maa yor bâche bi
demal ba ci kanam tuuti rek nga taxaw demal. waaw baax na. Avancez. Vous voyez ce cortège de klaxons, j'y arrive enfin. Finalement, daw yi metti nañ mais agsi nañ lii lañ leen bëgg a woon xool leen admirer ce concert de klaxons. Seule la lutte libère. Et voilà le spectacle, le concert de klaxons des deux roues ici à Kédougou. Mbir yaa ngi nii dinañ koy dégg macha allah macha allah.
kii mooy sama Sonko rek amul Sonko amul dara Sonko kese. mi ngoog on avance un peu pour vous offrir une meilleure vue de ce cortège de klaxons venu accueillir le président Ousmane Sonko. Kédougou is beautiful. Terre des hommes. Wow. Demal tuuti ci kanam nga taxaw comme ça ma mën a jël poul bi muy roon. da ngay taxaw rek nga jàkkaarloo doo sori dégg nga waaw. vraiment ba moto yi daal rek ñu dabaat. daaw naa dégg nga ah bu baax. gaawale gars yi ñu ngi ñëw. waaw ñëwal ñu dem may dem ne dégg nga bu dem yaa yor affaire yi dewal loo leen wax Momo ngi nii Momo amul saral yow jaajëf waay Kédougou est magnifique Kédougou la terre des hommes intègres Kédougou est magnifique c'est pas pour rien que l'or du Sénégal se trouve à Kédougou quand même. Je suis un natif de Khosanto. Allahu akbar li yéeme na cha magnifique Kédougou carte postale inédit Kédougou machallah kon comme ni ngeen ko gisee dans ces images bàyyi nañu le cortège un peu derrière parce qu'il fallait que ñu accélérer tuuti pour mën a yóbbu nit ñi ñu dem vers la ville tellement que y a du monde ñu ànd ak ñi nga xamante ne tey moom mooy accueil d'honneur bi je dirais que tey ñoom ñooy la cavalerie d'honneur du président Ousmane Sonko mooy moto yi deux roues yi Jakarta yi ñëpp génn c'est un concert de klaxons qui accueille et fait entrer le président Ousmane Sonko et les leaders de Yewwi Askan Wi ici à Kédougou. Kédougou la belle, Kédougou la naturelle, Kédougou la plus belle est aujourd'hui en train d'écrire l'histoire avec ki nga xamante ni mooy sans doute l'homme Moustapha Mamba Guirassy qu'il n'est plus à présenter, l'homme qui fut maire ici à Kédougou et son père aussi était maire à Kédougou, l'homme de IAM, il a toujours œuvré pour la souveraineté panafricaine. Donc ci loolu ci étape bii la ñu leen di bàyyi tuuti on va essayer d'attendre un peu le cortège ou bien le convoi, le véhicule du président Ousmane Sonko. Véhicule bi soreetul mi ngi juste suñu ginnaaw c'était juste avec la sécurité pour essayer d'amener un peu le monde ñu dugg ci dëkk bi bu dul loolu rythme bi ñu jëloon bi y avait tellement de monde que 20 heures mën na fekk ne duggaguñ ci biir dëkk bi c'était ça l'objectif. On vous donne rendez-vous, continuez à vivre ces moments-là dund leen ko lycée unique et je rappelle partager et donner des cœurs parce que page bi dafa am signalement bu massif boo xamante ne am na ci loolu moo tax jamono yii nii
may wax ak yéen ñu bëri jotuñu notification li nga xamante ni moom moo di début live bi mettez les cœurs et partagez pour que l'Afrique ak Sénégal yëpp ñu xam lan moo xew tey fii nii ci Kédougou ci page président Ousmane Sonko. Sonko rek. waaw ñoo ngi nii li mooy la cavalerie est là le concert de klaxon gars yi nii la ñoom ñoo accueillir président Ousmane Sonko tey fii nii ci Kédougou yéen ñi di suivre page du président Ousmane Sonko xam leen ne ñëpp a ngi fi loxo yi ci kaw loxo yi ci kaw loxo yi ci kaw. C'est magnifique, le convoi vient d'arriver en même temps. On va poursuivre la procession. Aja. Mai mot. Mai mot taxaw bi dégg.
Waouh, Mingok. La deuxième partie de la caravane Nyongi Tchiginaou. Hein? Donc, on est bien installé ici en hauteur. Donc, on va en profiter un peu. Nous sommes à Kédougou. Nyongi Kédougou. Auto président Ousmane Sonko mi ngi ñëw. Gis ngeen nit ñi lii kenn musu koo gis. Président Ousmane Sonko mi ngi noonu. Et Sonko! Cheikh Tidiane Youm, Maïmouna Bousso. Nit ñaa ngi nii bloqué ci ginnaaw. Eran kita gaya ini ya. Sonko! Sonko! Ah ouais! Sonko! Sonko! Elle a l'air wax yow eh! Yeah. Sonko rek! Sonko rek! Yep. Baru udah tahu. Maïmouna Bousso, Maïmouna Bousso. Cheikh Tidiane Youm, Cheikh Tidiane Youm. Déthié Fall, Déthié Fall. Ousmane Sonko mi ngi ne joxati nañ ko benn xale. Mi ngoog. Dama. Eh, photo ma. Amdi. Ingok. On avance. Dama. Eh, Jo, xalil ma mu dem. Xalil ma mu dem. Dama. Vas-y. Khalifa Sall mi ngi nii. Ah. Gis ngeen Ndiaye. Wala Ndiaye boy.
Jo. Déthié Fall Waly Bodian Kédougou Waly Bodian ngoog presse baa ngi nii war naa ci bokk vidéo bi kii moo ma yóbbu jàmbaar ji moo ma yóbbu waay
les cœurs def leen ci jeunes yi waaw président nee na nañ ko ñawal nee na tailleur bi na ko ñawal yére mettez les cœurs ndax page bi dafa am ay signalement yu garaaw a garaaw yoo xamante ne pour rek limiter impact bi muy am donc ngeen bàyyi ko xel donc aimez leen partagez leen mettez les cœurs et partagez au maximum pour que ñeneen ñi mën a jot les notifications page bi depuis 48 heures dafa am ñu koy signaler compte bu baax a baax donc boo leen ko gisee rek mooy am na ñoo xamante ne yàqalaate moo leen tax a jóg donc certainement ñi ngi ci dynamique boobu donc partagez pour protéger ce live et surtout pour que page bi continue am aura bi mu doon am ak doole bi mu doon am allez-y les patriotes mettez-moi les cœurs s'il vous plaît.
ah ma ne ma baal leen wala ma ñëw léegi xam nga li may def damay laaj naka seen numéro est-ce que numéro la naka seen Assalamu alaikum, votre département de Kédougou. Ñu ngeen doon xaar suba ba tey yegsi nañu muy la coalition Yewwi Askan Wi, la coalition de l'espoir, la coalition des hommes dignes, la coalition des hommes intègres, la coalition des hommes de principe, la coalition des hommes de conviction, la coalition des hommes courageux, la coalition des hommes fidèles au peuple. Coalition bi moo yegg si fii ba Kédougou ñu ñëw nag ànd ak ki nga xam ni mooy la tête de liste nationale de la coalition Ousmane Sonko. ñu ànd fi également ak ki nga xam ni mooy le président de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi muy le président Khalifa Ababacar Sall. ñu ànd fi également ak ki nga xam ni mooy coordonnateur bu PUR de Serigne Moustapha Sy jiite ko kooku di le président Cheikh Tidiane Youm. ñu ànd fi ak ki nga xam ni ñëpp ràññee nañ ko ci législature yu weesu woon muy le président Moussa Témi. ñu ànd fii ak également ki nga xam ni moo ñuy jigéenal di jàmbaar ci waar wi muy la présidente Maïmouna Bousso. gis ngeen lii am Kédougou am fi ñu jaar yépp bi ñu tàmbalee tournée bi ba tey loolu le président Macky Sall bëgguloon gis. loolu moo taxoon mu kuppati suñuy liste, loolu moo taxoon mu génne suñuy tur ci liste bi. wante li mu xamul mooy ñun fi ñu toog ci Sénégalais yi moo raw liste. ñun danoo toog ci biir xolu Sénégalais yi. ñan ñoo nekk ci seen biir xol, ñan ñoo nekk seen biir xol, ñan ñoo nekk seen biir xol. xam nga loolu kon dangay nangu noppalu. adduna boo nangoo li yàlla def dangay noppalu. wante bëgg ni man képp maay buum di buumu Sénégal, keneen ku fi des doo bokk élection, damay éliminer benn par benn, loolu yàlla mënu ko seetaan. moo tax yéen Kédougou
xam ngeen ni jafe na lool leader opposition ñëw fi am mobilisation bu ñu toy ngeen taxaw nii ànd ak ki nga xam ni daf fi toogee double casquette daf fi toogee casquette responsable de premier plan au niveau du département de Kédougou mais mieux toogee fi casquette responsable de premier plan de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi donne un homme qui incarne, qui symbolise la dignité, qui symbolise l'honnêteté, qui symbolise la droiture. Quelqu'un nga xam ni bu jëlee kàddu di wax Sénégal yëpp dañ koy déglu xam ni nitu dëgg nit ku jub mooy wax muy le président Moustapha Guirassy. Je suis heureux de parler de lui. Je suis toujours content bu may wax ci moom parce que dafa néew tey ci politique bi nga gis ñi nga xam ni il reste fidèle ci seen ay principes et lui il en fait partie. Donc ñun ñoo yegg si fii Kédougou président Macky Sall nag bu bëggee na daagu ci waxtu bi dugg Kédougou xool est-ce que lu ni mel dina ko teeru. bu Macky Sall ñëwee est-ce que lu ñu mel dina ko teeru est-ce que daa ngeen génn teeru ko parce que defu fi dara ku mënul bawul lu yàqu ku mënul Macky Sall wax fa dëgg yàlla jéemati mais daa mënul xam nga mënul moom mooy mënoo rek kon li ci des mooy ci njekk ak teraanga ci bu façon bu douce ñu génne ko gunge ko mu dem yoonam te loolu day tàmbali ci élection législative yi tête de liste nationale bu jëlee kàddu dina ci wax mais dama bëgg wax ak yéen li ma bëgg wax ak yéen mooy leer na ma ni man la victoire est acquise intercoalition bi ñu taxawal ci biir Sénégal nga xam ni histoire da koy retenir intercoalition boobu daf ñuy jox en réalité la majorité des départements du Sénégal kon ñaari mbir moo fi des ñaari mbir comprendre vote bi fépp fi nga xam ni benn coalition moo boot militant wu yeneen coalition yi votel coalition boobu fii nii Kédougou Yewwi Askan Wi moo boot kon képp ku nekk wàllu Sénégal Yewwi Askan Wi ngay votel fii ci département de Kédougou dama bëgg compréhension de vote boobu ngeen am ko beneen mbir mi mooy la sécurisation du vote fan yii ñu jëm ay circulaire dina génn pour gën a insister ci loolu ndaxte tournée bi neex na lépp baax na wante bis ba bu ñu sécuriser wul suñu vote saay-saay yi am fu ñu jaar ak ñun est-ce que d'accord ngeen ci gaa yi ñëw jaar ci kaw yàq seeni liggéey bu ngeen def moom ba tey moo tax sécuriser leen vote bi le jour du vote loolu lu am solo la sànq wax naa ko ci rajo yu bare dinaa ko waxaat fii depuis ce matin bi ñu nekkee Tambacounda ñoo ngi jot ay provocation ci sunu sécurité di ñëw naan dañuy identifier ay nit pour convoquer leen ñuy wax opinion nationale et internationale que ni provocation boobu mënul rëy
La sécurité qui accompagne Yewwi Askan Wi est une sécurité professionnelle. Nous d'accord mukk ñuy nekk caravane ñuy ñëw di nous provoquer. Kon Macky Sall am na communiqué bu ñu def sànq intervenir naa ci ay rajo maa ngi koy alerter di ko avertir na bàyyi ses agissements na xam ni mënul bloquer la caravane de Yewwi Askan Wi na xam ni mënul tere Yewwi Askan Wi dem ci askan wi kon loolu naka nangu te bàyyi provocation yi lii nag ñoo koy wax ñëpp dégg ko kon sans plus tarder dañuy ñëw tàmbali liggéey bi fii dañ fiy jox suñu candidat mu wax def déclaration officielle bi war génn télé bu waxee ba pare ñu jox le président Moustapha Guirassy mu wax ak yéen bu président Moustapha Guirassy pare ngeen déglu la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi le président Ousmane Sonko mu délivrer son message kon sans plus tarder ñu jox la parole au candidat de l'intercoalition Yewwi Wallu. Assalamu alaikum wa Kédougou. Bandiraɓe on salminama goto kala indemo e taweɗomo wa bara. Alors ñu ngi nuyu suñu gan yi mooy la délégation du président Ousmane Sonko et de tous nos amis leaders de la délégation. Nous leur souhaitons la bienvenue à Kédougou. Nous remercions la population de Kédougou dans son ensemble pour cette belle mobilisation. Il n'y a jamais eu une telle mobilisation à Kédougou. C'est la première fois. Merci pour cet accueil chaleureux destiné à la grande coalition Yewwi Askan Wi avec son président Ousmane Sonko. Je crois que le grand a tout résumé. Président, j'ai un message de la jeunesse de Kédougou. La jeunesse de Kédougou dit le changement, comme le grand Déthié vient de l'annoncer. Kédougou est prêt avec ce régime qui est sur place à Kédougou. Et pour un changement avec Yewwi Askan Wi et l'intercoalition Yewwi Wallu à Kédougou aussi. Excusez-moi, vu l'émotion, la grandeur de la foule, vraiment, c'est pas du tout facile. Parler devant un homme comme le président Ousmane Sonko n'est pas du tout facile. Excusez-moi. Voilà pourquoi vous comprenez, vous comprenez. C'est pour juste dire que Kédougou est dans la même lancée que toutes les autres régions du Sénégal. Kédougou est prêt pour le changement. Nous avons écrit sur nos papiers rompre pour un nouveau départ. Kédougou va rompre avec ce régime-là parce qu'ils sont déjà là, le régime est déjà à la touche. Kédougou est prêt pour le changement. Inch'Allah, au soir du 31 juillet, Kédougou va présenter un candidat, un député à l'Assemblée nationale. Ça, c'est clair et net. N'est-ce pas? C'est clair et net, cette population. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Très bien. Donc, Kédougou, la jeunesse est là sans emploi, vrai ou faux? Nos femmes sont là, elles se battent tous les jours. Et il n'y a absolument rien. Nos terres ne nous appartiennent pas à Kédougou. Vrai ou faux? Alors, ce Sénégal se confie aujourd'hui à l'intercoalition Yewwi Wallu pour un changement. Je crois que Kédougou a compris le message. Kédougou aussi est prêt à rompre avec ce régime
Inch'Allah, vous allez entendre les nouvelles au soir du 31 juillet. C'est terminé. Nous avons fini. Kédougou a déjà choisi sa carte. C'est la carte de Yewwi Wallu à Kédougou. À Saraya, c'est la carte de Wallu. Inch'Allah, à Sarémata, c'est Wallu qui va remporter. Ça, c'est clair et net. Nous allons juste, voyez, comme il y a beaucoup de locuteurs, on va passer le micro aux autres, mais l'émotion est trop grande. Elle est trop grande. On peut passer la nuit à parler, mais nous allons synthétiser, vous voyez, pour dire l'essentiel. Président Ousmane Sonko, bienvenue à Kédougou, bienvenue à la délégation. Nos populations de la commune, vous avez fait un long voyage, mais ce n'est pas pour rien, c'est pour rencontrer le président Ousmane Sonko avec sa délégation. Je crois que même si on se retournait à 3 h du matin, ça valait la peine. N'est-ce pas? Si on restait jusqu'à demain matin, personne n'allait se fatiguer. Alhamdulillah, Kédougou donc va jouer la carte de Yewwi au soir du 31 juillet pour le changement. Donc, nous souhaitons un bon retour à la caravane, à nos populations de la brousse, des communes. En tout cas, bon retour à tout le monde. Merci beaucoup. Voilà. Avant ñuy jox kàddu gi le président Moustapha Guirassy dañuy jox kàddu gi Michel Diallo parce que wax naa ko léegi dañu nekk en intercoalition donc fu ñu nekk rek Wallu ak Yewwi ñoom ñoo bokk liste bi kon à travers lui ñu nuyu le président Abdoulaye Wade di nuyu Karim Meïssa Wade donc on va donner la parole à Michel Diallo. Assalamu alaikum. Population de Kédougou, assalamu alaikum. Population de Kédougou, j'ai vu le changement. Population de Kédougou, le changement est là. Population de Kédougou, nous souhaitons le président Ousmane Sonko et sa délégation, M. Déthié Fall, la bienvenue à Kédougou. Je dis que je suis comblé de joie parce que j'ai trouvé qu'aujourd'hui, toutes les populations de Kédougou aspirent pour le changement et voilà le changement. Et vous avez démontré que le changement est déjà là dans la région de Kédougou. Donc, je ne vais pas m'attarder sur les allocutions, c'est juste pour vous dire la décision aujourd'hui qui a été prise par les populations de Kédougou. Nous vous saluons, nous vous remercions pour l'engagement et la détermination pour le changement au niveau du Sénégal. Et vous savez, c'est comme ça. Nos frères qui sont actuellement à Saraya, ils devaient faire partie de cette caravane. Mais on dit que la coalition Wallu et Yewwi sont indivisibles. Ils sont en cours de route. Et Inch'Allah Rabbi, le travail est toujours le même. L'essentiel que le Macky Sall et son régime quittent au Sénégal. Est-ce que nous avons dak Macky Sall bir Kédougou? Kon nañu dak Macky Sall bir Kédougou. C'est un président qui ne respecte pas la démocratie. C'est un président qui n'est pas prêt à apporter la démocratie au Sénégal. Donc nous disons à ce président, il n'a qu'à sortir de Kédougou. Nous ne voulons plus de Macky Sall. Population de Kédougou, voilà, merci, je disais. Mais maintenant, voilà, nous tentons que tout ici Olof. Pour voir si nous sommes Olof pour Nélen. Jérénguen Djef, condamnez-nous. Gis nañ liggéey bi rafet na. Seen teewaay bi rafet na. Seen détermination bi rafet na. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Pour wax leen ni vraiment la venue du président Ousmane Sonko a tout changé à Kédougou. La venue du président Déthié Fall a tout changé à Kédougou. La venue du président Khalifa Ababacar Sall a tout changé à Kédougou. La venue de notre frère et l'engagement et la détermination de notre frère Moustapha Guirassy a quoi changer à Kédougou. Je dis que c'est ça que nous voulons. Et Inch'Allah Rabbi, au soir du 31, nous allons montrer à Macky Sall que Kédougou ne l'appartient pas. Ici c'est Yewwi et Wallu qui est dans la région de Kédougou. Je vous remercie. Merci beaucoup. Comme sans plus tarder, nous jox kàddu gi ki nga xam ni wax naa ko léegi
il incarne énormément de valeurs, donne un homme respecté au Sénégal, respecté dans la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi et qui abat un travail incommensurable. Je veux parler du président Moustapha Guirassy. Sadir. Voilà. Il y a deux du PDS, donc c'est le dernier du PDS. Comme nous dégueulons un peu avant le président Guirassy, nous devons Djibi Tigana et Khami aussi qui coalition Wan Labok pour compléter son ami et frère Michel Dami. Assalamu alaikum, population de Kédougou. Assalamu alaikum, population de Kédougou. Nous avons vu aujourd'hui ce qu'on n'a jamais vu à Kédougou. Cette mobilisation montre que le vent du changement est en train de souffler à Kédougou. Nous remercions l'arrivée du président Ousmane Sonko chez nous, en compagnie de son frère Moustapha Mamba Guirassy, en compagnie de son frère Abdoulaye Sow, et avec notre candidat Mamba Diahabi, que nous soutenons de toute notre force aujourd'hui avec l'intercoalition Yewwi Wallu. Nous avons choisi de l'accompagner puisque nous voulons le changement. Tout le monde sait aujourd'hui que le pays va très mal. Le pays va mal, tout le monde le sait, le pays va mal, vous le savez. Macky Sall est un homme belliqueux. C'est un homme qui n'aime pas la démocratie. C'est pourquoi il faut rompre avec son système. Il enrichit les uns, il appauvrit les autres. Donc il faut rompre avec ce système anarchique. Nous voulons un changement positif. Nous voulons des députés qui ne sont pas là pour leur intérêt personnel, mais des députés qui seront là pour le peuple sénégalais. Nous voulons des députés du peuple et non des députés de Macky Sall. Si nous laissons Macky Sall prendre la majorité à l'Assemblée nationale, toutes les lois scélérates vont passer. Toutes les lois scélérates vont passer, je vous le dis. On vous l'avait dit lors des locales, vous n'avez pas compris. Maintenant, c'est l'occasion de changer et de changer positivement, en tout cas, notre Sénégal, avec le président Ousmane Sonko, avec l'intercoalition Yewwi Wallu. Nous remercions le frère Déthié qui a tout dit. Nous remercions le président Khalifa Ababacar Sall. Il a pris tout le monde, il a mis tout le monde en prison. C'est un homme qui n'aime pas la paix. Donc il faut rompre avec cet homme-là qui n'aime pas la paix. Macky Sall n'aime pas la paix. Moi, c'est ce qui me fait mal quand on parle de Macky Sall. Macky Sall, il n'a jamais fait la prison. Il prend tout le monde, il met en prison. Il ne veut pas d'adversaire. Il faut qu'il ait des adversaires. Nous allons le combattre. Nous allons le faire quitter. En 2024, il ne sera pas candidat. Inch'Allah. Merci à tout le monde. Je vous remercie. Merci. Assalamu alaikum. Mbeke dugungolu be kontona. Mi salmine bandiraɓe fop. Maa ngi nuyu sumay mbokk Kédougou yépp. Di nuyu délégation boo xam ni Sénégal yépp
délégation boobu la bëgg a recevoir ma koy tàmmalee ci président conférence bi muy le président Khalifa Ababacar Sall doomu Kédougou la xaritu waa Kédougou la ku yàgg ñëw Kédougou la ku xam Kédougou la ñoo koy nuyu bu rafet maa ngi ciy teg notre frère notre ami le président Ousmane Sonko muy doomu Sénégal boo xam ni jigéen bu nekk borom kër bu nekk nit ku nekk war nga mën a kontaan Sénégal am doom bu mel ni moom mel ni Ousmane Sonko may nuyu benn gor benn bañkat kenn koo xam ni jaral na ko mu tëj ko kaso wante mu taxaw bañ muy kan muy Déthié Fall damay saluer générosité Déthié Fall xam-xamam organisation engagement moo téye coalition bi Yewwi Askan Wi ñu koy sant bu baax maa ngi gërëm benn kilifa bu mag mu nekk koo xam ni ci ñi ñànk coalition bi ndax pas-pasam ndax gis-gisam ndax fi mu bokk valeur yoo xam ni moom la porté muy koo xam ni un grand intellectuel engagé politiquement muy suma xarit suma wallare Cheikh Tidiane Youm taxawal fii sunu kilifa diine bu mag sëñ Moustapha Sy yéen ñëpp xam ngeen ko maa ngi sant di gërëm suma sœur Maimouna Bousso jàmbaar la ci jàmbaar yi ku yàgg bañ la nekk jigéen ci réew mi bokk ci bañkat yi moom dañ koy ràññee sœuram boo xam ne ñëwul tey jii muy Aïda Mbodj ku lim juum wante duma fàtte mon frère Moussa Tine ku ne bañkat ku ne xeexkat depuis longtemps muy xeex pour la démocratie depuis très longtemps muy xeex pour la justice sociale depuis très longtemps muy xeex pour faire avancer ce pays Moussa Tine ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax maa ngi remercier tous les responsables yoo ñu accompagner délégation Yewwi Askan Wi maa ngi remercier responsable yeneen parti yi yoo xam ne fii la ñu nekk ñoom ñoo porté la coalition fii di ci jiital suma xarit le coordinateur du PASTEF muy Abdoulaye Sow di ko gërëm di ko sant bu baax a baax di sant sumay frère Djibi ak Ablaye du PDS di sant suma jigéen Kadia Ndiaye bu Aïda Mbodj bu fi nekk di sant jigéenu Khalifa muy Fanta Kana di sant sumay responsable jigéen sumay responsable jeune di sant ñëpp di jeexale nag ci kenn mooy sunu candidat Mamba Diakhaby ku bëgg Ousmane Sonko da ngay cohérent dañuy bàyyi di daanu sareet mooy ñu xaar ba bisu élection am surprise bugguma may leen ba ma wax c'est très sérieux li am mbir bi nag ça se joue en 10 jours et la réalité mooy ce qui va se passer dans les urnes li yëpp rafet na mais dëgg bi mooy nga mën a jël hauteur am sens du dépassement xool lan mooy l'essentiel ce ne sont pas nos personnes ici présentes l'essentiel c'est le changement et c'est le départ de Macky Sall mais waa Kédougou
Nous devons être les premiers pour ce changement. Ñun suñ ko deful dañu xamul suñu bopp. Ñun suñ ko deful dañu manqué dignité. Ñun suñ ko deful dañu bëggul suñu askan suñuy doom. Actuellement ñun ñëpp fii Kédougou ay jaam lañu. On sait ce qui se passe dans les mines. Rey nañu suñu agriculture. Rey nañu l'éducation des enfants. Quand on est à Kédougou, c'est pour être fatalement un pauvre. Quand on est à Kédougou, c'est comme si on était atteint de sida. Quand on est à Kédougou, on n'a presque aucune perspective. Mais Dieu est bon, Dieu est miséricordieux. Tout dépend de nous, tout dépend de notre engagement. Et aujourd'hui, il faut montrer simplement à sa propre conscience, à sa propre personne, que la décision est prise de changer. Si nous ne changeons pas, la responsabilité est lourde par rapport au futur. Les conséquences sont énormes. maa ngi fi arrêté wax ci di invité ñëpp ñu engagé wu pour ce changement. On est presque au bout, que tout le monde soutienne ce candidat, que tout le monde soutienne à Saraya l'autre candidat de Wallou, que ceux qui sont à Salémata soutiennent le candidat de Wallou à Salémata. maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di remercier ñëpp di remercier encore une fois la délégation. gaynde bëggum buum yàpp lay dundee. mais suñu DJ bi il faut nous changer ko. mais changer DJ bi yow. oui gaynde bëggul buum yàpp lay dundee. Comme je l'ai annoncé tout à l'heure, nous allons clôturer la prise de parole ici avec la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi. Je l'ai dit tout à l'heure à Tambacounda, c'est un véritable patriote, c'est un homme digne, c'est un combattant. C'est quelqu'un qui aime le Sénégal, c'est quelqu'un qui aime l'Afrique. Donc ñu jox kàddu gi ki nga xam ni Macky Sall bëggul woon gis photo ci liste élection législative yi te pourtant mi ngi def tournée partout dans le Sénégal avec toute la coalition Yewwi Askan Wi. Je l'ai dit depuis lors, Macky Sall ne peut pas nous dicter notre communication, ne peut pas nous dicter notre agenda politique. li ñu namoon def même bi ñu nekkoon candidat loolu nanu nekk di déroulé bi nga xamee ni génne nañu ci liste yi moo tax il est et il demeure la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi, le président Ousmane Sonko. Yo
asalaamaaleykum mbokki Kédougou mbokki Kédougou mba konton na mba jayla nko mama ni ko mele bakete bare bi sewota baake ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci dalal bi ngeen ñu dalal dégg naa fan yi suñu tata tête de liste Benno Bokk Yaakaar doxantu na ndànk dugg Kédougou dégg naa dafa dugg mel ni sumbi buy dugg waaye bu muy génn dafa mel ni ngelaw moo doon génn ndax gisul ñetti nit ci waa Kédougou bu ko génn teeru ko xam nga toog Ndakaaru di nax sa bopp nekk ci télé yeeg ci rajo yi ak fay ay une des journaux di nax sa bopp foog ni yow yaa téye Sénégal bis bu dëgg jotee te dëgg mooy terrain bi nga xam ni yoroo dara di nga dépenser xaalis bu bëri pour mobiliser ay nit waaye balaa meeting ba di jeex boo moytul juróomi nit duñ fa des moo tax dëgg rek a wóor ngeen may ma masawu d'abord ñi nga xam ne Ndakaaru tey ñi ngi ci inondation te taw sax bu tax ñuy wax taw amagul ñàkk vision ci lan mooy priorité Sénégal moo andi loolu gis nañ fa it ay pont ak ay tali yoo xam ne biñ ko livré léegi daanaka réceptionné guñu ko waa ji gaawantu dem taxaw foofu photo ndax xam nga gouvernance tapale yi mooy gaawantu rek nañ la taf yëngalal ay affaire rek nga taxaw sénégalais yi ne waa jaa ngi inauguré rek fekk dara baaxu ci benn taw rek mbir mi màbb loolu mooy gouvernance Macky Sall di wax tamit nii xam ngeen dafa assassiné woon ay nit fële ci Ziguinchor parce que moom gouvernance su assassin lañu diggante bi mu toogee léegi suñuy dajale les crimes politiques rek war gëm naa ni war na mat 30 ndax li ñu concerné ñun rek ñun suñu parti Pastef ñu ngi ci 19 crimes politiques yoo xam ne Macky Sall moo leen assassiné moo leen liquidé waaye li ma leen bëgg a wax yàlla def xibaar bi fii lañu fekk Kédougou bi mu reyee ñaari nit fële diggante Bignona ak Ziguinchor procureur am bu Ziguinchor gaawantu def pression ci benn médecin légiste bu jigéen bu ne foofu ñu gaaw ne waa ji bal reyu ko waaye arme blanche moo ko rey ñu dem ci famille yi te li ñuy wax dañu bëgg mu valable pour toutes les familles du Sénégal ku ñu reyati jarul ju yàkkamti nañu jël suñu temps ñu ne les familles bu leen gaawantu bu leen yàkkamti il faut que ñu def contre expertise ñu ne ñuy traîner contre expertise bi mënul am dina am ñu ne leen loolu code pénal moo ko wax c'est un droit bi procureur xamee ni mënu ci dara dafa d'accord ñu def contre expertise ñu ne ñu mënuñu koo def Ziguinchor lépp pour décourager ñu fay suñuy ambulance fay lépp ñu jëlee corps bi Ziguinchor yóbbu ko ba Dakar ñetti médecin légiste sëgg ci tey la ñu jot ci rapport bi nee nañu Idrissa Goudiaby a été tué par balle kon procureur dafa fen te Macky Sall waxul dëgg léegi nag du yem foofu de ki ko rey ak ki ko yónni pour mu rey ko chaîne bi yëpp dinañ leen topp ba fu mu sësee parce que rey ay nit dafa war a jeex ci nguuru Macky Sall dootuñu ko nangu mbokki Kédougou ma dalal xelu Sénégal yëpp dégg naa yenn organe de presse yi nga xam ne yàkkamti rek ba di nettali lu dul dëgg amul suñu benn garde du corps bu ñu arrêté fii ñu toll nii na leer nañ toute notre équipe est là li xew mooy Déthié wax na ko xëy na ñu fekk ñu Tamba andi convocation ci turu Mamadou Kane ñu ne leen ñun suñu staff bi yëpp amul ku tudd Mamadou Kane donc du ñu jël convocation bi noonu la commissaire delluwaatee amul benn garde du corps bu ñu arrêté
amul kenn koo xam ne convoqué nañ ko légalement loolu tam ma leeral ko Sénégal yëpp dégg ko loolu yëpp nag pour dañuy ralentir suñu campagne rek ndax lii moom xam nga ni yombuta am te fu ñu dem am ko fa waaye nag Macky Sall na gëm yàlla on n'arrête pas la mer avec ses bras. Yewwi Askan Wi est une déferlante que personne ne peut arrêter gannaaw yàlla loolu na ko dugal ci boppam kon ñuy gërëm ñi ñu dalal fii jiital ci suñu mbokk wàllu yi parce que dañu def intercoalition wàllu Yewwi et ce sera cette intercoalition qui va remporter bu neexee yàlla la majorité à l'Assemblée nationale. ma gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu toogal fii ci politique te Ablaye Sow mii jiite leen dama koy sànni xeer tout le temps nag waaye jàmbaar lañu ñi ngi liggéey bi mucc ayib ma dellu gërëm ki nga xam ne sama frère bopp la nag sama xarit la ñu bokk assemblée pendant 5 ans ma seedeel waa Kédougou qu'il a été un député exceptionnel il a défendu Kédougou bec et ongle muy Moustapha Guirassy Macky Sall moo xam lu tax mu bañoon mu nekk candidat pour jël la mairie de Kédougou moo xam li tax mu fexe ba suñu liste nationale titulaire mu génne ko ndax xam nga ni nag armada biñ ko aligné woon bu ñu duggoon assemblée nationale foofu ne rumbux moom xam na ko waaye li mu xamul mooy suñu suppléants yi mooy ñun rek parce que bu ñu leen joxee majorité assemblée nationale laboratoire bi ñun la ñooy préparer projet de loi yi ñooy préparer nu mu tudd motion de censure yi su dee war nañ ko def ñooy préparer commission d'enquête parlementaire yi ñun ñooy doon les députés à l'Assemblée nationale loolu la xamul woon kon def si ak sotti si rek la mbokki Kédougou est-ce que xam ngeen ni Kédougou mooy la région la plus riche du Sénégal est-ce que xam ngeen ko non je crois que xamu leen ko est-ce que xam ngeen ni Kédougou est la région la plus riche du Sénégal est-ce que xam ngeen ni Kédougou a été classée la 2e région la plus pauvre du Sénégal est-ce que xam ngeen ko waa paradoxe boobu nag ngeen koy expliquer ma ne boo jëlee la première richesse du district de Kédougou c'est pas encore les ressources minières de xam ngeen lan la suuf si Kédougou am te mu doon moom dong régler la question de l'autosuffisance alimentaire au Sénégal bi ñuy ñëw jógee frontière Tamba ba nit ñi egsee fii mais li ñu gis ci suuf kenn xamul nu mu toll te suuf la loo xam ne loo ci bay mu sax c'est la première richesse xam ngeen or day jeex diamant day jeex leneen pétrole day jeex gaz day jeex mais suuf si du jeex donc la première richesse c'est cette formidable richesse foncière de Kédougou et qu'on n'exploite malheureusement pas ñaareelu richesse bi nag doog a ñëw muy les ressources naturelles est-ce que xam ngeen li ñu fiy jekk ci or par année fii Kédougou kenn xamul nu mu toll et pourtant en termes d'indice de développement humain Sédhiou est classé 2e wala Kédougou est classé 2e après Sédhiou est-ce que loolu yoon na vous la jeunesse de Kédougou kan ci yéen moo am fii un travail décent est-ce que vous savez que Kédougou est en train d'enrichir des gens sur l'international à coups de milliards moo tax moi je ne peux pas comprendre une chose am na lu ma mënul comprendre te nag xeer bu ma leen di sànni la Macky Sall Dakar woon na ko gannaaw bu yàgg il n'a jamais gagné Dakar jamais 2019 la ne dafa gagné Dakar te lan la def dafa jàpp Khalifa Ababacar Sall tëj ko daal di bloqué lépp daal di def des transferts d'électeurs extraordinaires
pour daal di ne moom moo gagné Dakar en 2019 mais législative 2012 il n'a pas gagné Dakar lu dul dafa àndoon ak coalition bu yaatu boo xam ne ñoom Khalifa ñu ngi ci woon boobu ba léegi élection bu ñu dem mu daanu bi ci mujjee mooy élection locale bi weesu nga xam ne sama doomu day Barthélémy Diaz labbali na leen labbali yu métti kon et pourtant su naroon am ñan ñoo war a ànd ak pouvoir ça devait être Dakar ça ne devait pas être Kédougou. Comment Macky Sall peut perdre Dakar et gagner Kédougou? dama ne nañu waxante dëgg waa Kédougou ne ratez pas le train de l'histoire parce que ñoom dañoo jàpp ni les régions périphériques n'ont rien compris et c'est là où il faut faire le plein de voix xam nañ mënatuñu gagner Dakar mënatuñu gagner Thiès mënuñu gagner Mbacké mënuñu gagner Ziguinchor. Pourquoi devrait-il gagner Kédougou? Pourquoi? Kédougou est la région la plus riche du Sénégal. On est ici dans la capitale Kédouvine. Tu as l'impression que tu es dans un gros village. Timis Jobna, Nyata Lampatak, on peut les compter. Et pourtant, élection locale yi weesu moom moo gagné Kédougou est-ce que loolu yoon la moo tax nag nous avons des dirigeants qui n'aiment pas ce pays. Nous avons des dirigeants extrêmement faibles et corrompus parce que li am Kédougou rek mënoon na améliorer le sort de tout le Sénégal. moo tax ñu ne leen bu ngeen ñu joxee majorité assemblée nationale dégg naa démb ki nga xam ne mooy seen tête de liste à Dakar du ma tudd turam nee na ku leen wax ni bu ngeen ko joxee assemblée nationale mu renégocier les contrats miniers day wax lu ko neex xam nga ñoom amuñu xam-xam loolooy seen problème ñun on vous a pas dit qu'on va renégocier les contrats miniers 2024 la ñuy renégocier contrats miniers yi 2024. mais xam ngeen lu ñu leen wax dañ leen ne bu ñu amee majorité à l'Assemblée nationale la première chose qu'on va faire c'est que le code minier le code pétrolier moom la ñuy njëkk a réactualiser parce que c'est des codes du passé complètement dépassés exonération yi nga xam ne def nañ ko ci biir code minier yi nga xam ne société ngi fii ma tudd ko muy Sabodala di jël des milliers de tonnes d'or di ko génne te du fay dërëm impôt au Sénégal dërëm du ko fay impôt au Sénégal est-ce que xam ngeen lan moo tax ñu def exonération ci code minier mooy ki ñu def exonération c'est que su exporté dafa war a rapatrier les devises au Sénégal amul benn entreprise minière buy rapatrier les devises au Sénégal dañuy génne or bi jaay ko sur les marchés internationaux Londres wala Canberra wala États-Unis virer xaalis bi directement dans des banques internationales du tegu ci Sénégal kon yow perte nga impôt perte nga devise loolu cuune weesu ko moo tax ñu ne la première chose qu'on va faire c'est de rationaliser le code minier daal di supprimer toutes ces exonérations qui ne se justifient pas. La deuxième chose qu'on va faire mooy le contrôle des changes xaalis bi génn réew mi. La troisième chose qu'on va faire c'est la responsabilité sociétale d'entreprise. Est-ce que xam ngeen ni fii Kédougou ñi ngi yàq suuf si dakk nañ leen jox ko les entreprises minières ils utilisent des produits chimiques qui atteignent la nappe phréatique yàq suuf si ñu waroon béyee mais loi dafa ne dañu am lu ñuy wax responsabilité sociale d'entreprise mooy fu ñu nekk dañu war a tabax ay tali dañu war a andi éclairage public dañu war a construire des écoles dañu war a jàppale les municipalités yu nekk foofu ban entreprise moo koy def fii aucune boo demee ci village yi wër foofu amuñu courant ñu jël suñu gendarmerie nationale yóbbu leen ñu leen di garder ñoom est-ce que loolu yomb na moo tax ma ne yéen waa Kédougou ñun li ñu bëgg a dugal ci code bi mooy état amatul droit même suy def ay exonération
mu boole ci exonération les impôts locaux le foncier bâti le foncier non bâti ak yeneen noonu la CLVA la CEL et cetera yooyu yëpp commune bi moo ko moom état mënul taxaw Dakar ni man exonéré naa ci une entreprise minière de Kédougou amul droit boobu loolu suñu duggee suñu jëlee majorité assemblée nationale dañ ko génne ba dootul mun a nekk waaye tamit dinañ dugal ci code bi nii bépp convention minière bu ñu signé day fa war a jaar obligatoirement à l'Assemblée nationale ñu saytu ko doog a joxe la validation dootu ñu jox kenn benn chèque en blanc mu toog ci bureau recevoir des soi-disant investisseurs ñu jox ko ay milliards mu signé loo xam ne mi ngi à 700 kilomètres moom musul teg tànkam foofu xamul lan mooy réalité bi jël ay villages entiers joxe ko ak seeni suuf jox ko ay multinationales loolu dootul am Sénégal kon lii lañu mën a defagum à partir de l'Assemblée nationale en attendant nag 2024 ñu jox ñu réew mi foofu nag la ñuy wax la renégociation des contrats miniers et pétroliers te buñ ne nee nañ ko def dégg naa leen ñu ne ñoom dañu ne 800 et quelques millions la ñu yaakaar par année ci pétrole beeg gaz bi Banque mondiale ne leen mun leen am loolu Banque mondiale a raison parce que dañu jaay déjà pétrole beeg gaz bi foofu waxtaan mooy waxtaanee ndar la bu soobee yàlla mais ñu dañ leen ne pétrole bi ak gaz bi ak secteur minier bi muy or muy zircon muy phosphate ñoom rek mënoon nañu andi lu mu tuuti 4700 milliards par an ci budget Sénégal est-ce que xam ngeen ni loolu c'est presque égal au budget du Sénégal actuel. mbokki Kédougou lii lenn la ñu jukki ci suñu programme waaye nag léegi bàyyi leen ma wax leen tuuti ci politique caaxaan faaxe de ma ne caaxaan faaxe dañu jóge ci élection il y a 6 mois élection la ñu demoon une partie du Sénégal a montré sa dignité et a tourné la page Macky Sall en votant pour Yewwi Askan Wi ñu ñëwaat def intercoalition gën a yokk doole bi ñun ak Wallu malheureusement Kédougou ne fait pas partie de ces collectivités du Sénégal qui ont montré qu'ils ont tourné le dos à Macky Sall Kédougou n'en fait pas encore partie pourtant Kédougou moo waroon jiitu ci loolu ndax fàtte biñ ko fàtte ndax ñàkk weg biñ ko ñàkk weg ndax ñàkk yëg biñ ko ñàkk yëg fu Dakar département Dakar fu mu tourner le dos à Macky Sall Kédougou waroon na tourner le dos à Macky Sall moo tax nag foofu la ñu toll dama ne ñoom xam nañ ni ils ne sont pas dans le cœur des Sénégalais mais ils vont attendre ba mu des 4 ou 5 jours ils vont sortir avec des mallettes d'argent parce que c'est des voleurs et je veux que ngeen yoox que ñoom c'est des voleurs Macky Sall nee na 2 milliards la génne pour campagne fan la jëlee 2 milliards ban membre parti moo ko cotisé c'est de l'argent volé des caisses de l'État pour venir acheter les Kédouviens, pour aller acheter les Matamois, pour aller acheter les Ziguinchorois, pour aller acheter. Léegi nag dafa jot chacun d'entre nous jël ses responsabilités moo tax yéen ñi comprendre yéen taxu leen may wax ne yéen vous avez compris mais à partir d'aujourd'hui c'est pas parce que les leaders sont là yéen ñëpp ngeen génn su weesoo ngeen dellu seen kër ngir yàlla ñun de il reste 10 jours de campagne du ñu nelaw du ñu naan du ñu lekk on va continuer à circuler et on fera tout le Sénégal yéen Kédougou rek lañ leen dégg Kédougou chaque jour bu ngeen xëyee sortez et faites du porte-à-porte ay meeting ak yooyu jaru ko allez trouver les Sénégalais là où ils sont dans leur lieu de travail dans les écoles dans leurs maisons allez leur parler et leur expliquer l'importance de ces élections bokk na ci importance élections yi foofu lay daanelee
parce que su ma ko naree lim day gudd trop te taxawaay bi yàgg na mooy yéen waa Kédougou est-ce que bëgg ngeen Macky Sall am 3e mandat est-ce que vous êtes d'accord Macky Sall déposer une 3e candidature xam ngeen loolu kañ lañ koy régler ne pensez pas que c'est 2023 le 31 juillet 2022 sénégalais bu bëgg jàmm ci réew mi sénégalais bu bëgg Macky Sall dem ci jàmm sénégalais bu bëgg ñu ubbi une nouvelle page avec Yewwi Askan Wi sénégalais bu bëgg ñu jëlaat suñu réew moomal ko suñu bopp sénégalais bu bëgg ñu voté ay loi yoo xam ne dina jël en charge des priorités des sénégalais mooy dund bi wàññeeku nit ñi faju école yi baax waaye góor jigéen du am Sénégal sénégalais bu bëgg yii le 31 il faut voter massivement pour l'intercoalition Yewwi Wallu ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen encourager pour le reste de la campagne waaye nag kenn ku jox leen ñu añaa te ñu dañoo xiif grâce fan la añ bi toll. kon ñoo ngi leen di gërëm di sant si déedéet añ maa ngi leen di xaar dañuy añ rek ngeen di dem lépp pare na teg nañ ko ci table keñooto ñu dem.